mumuñ jam gi ñu bëgg takalat bëss waye ci façon bo xamné ñepp dinañu xamné taxaw nañu def nañu liñu wara def waye ma leen di ñaan lég lég nga romb ko xamné dafa bok ci sénégalais lam daan déssane dajalé ba am auto ëpp na lak koku nañu jëflanté ak ñu wara jëflantel bañu xamné réew mi santul fay santul sal santul mbacké santul si santul ay dara njaay sénégal njaay lañu wax ñun ñepp ay doomu sénégal lañu ay doomu réewum lañ di dal la ni won dina ci sanni sama kaddu ñu dello ci xel li ëpp na ñaaw na amna ño xamni kula ñewon ci sénégal wax leen bi dañ ko wéddi te man dama bokkon ci ngeen balma ci ñu contrôle ablay wad reccu na ko nak mang koy jéggal bu baax mom waaw li dal la amone ci lumay wax encore une fois di jéggal ci kaddu bi lama ci djiblu won du vexé kenn waye yi tamit bo dé nit di xam li xew ci réew mi te bokk ci réew mi nga gis lo xamni mi ngi am te sanni wo ci sa kaddu kenn yesu la allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.